قصيدة بي مولانا خليفة الحاج محمد موكو تعرف قصيدة بي من كتب مفتاح الفتح والحصول إلى حضرة الشيخ من رسولي mooy caabi joo xamee ne dafay ubbi di jàllale jëmee nit ki ci xadaraab Cheikhu Tidiane mi nga xamee ne doomu yonent yàlla Muhammad la parce que maam Khalifa dafa jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy buntu yàlla Cheikhu Tidiane mooy buntu yonent bi ku bëgg a àgg ci yonent bi ci Cheikhu Tidiane ngay jaar ku bëgg a àgg ci yàlla ci yonent bi ngay jaar ndax wax na yonent bi wax na Cheikhu Tidiane ne ko tur baabu in takun min ali hadrati innama baabu saadati wax yonent bi anta baabul ilaahi anta al-murajja anta min adwaa'il qulubi shifaa moo tax xasida bi bayt yi nga xam ne moom nga ma yónnee mi ngi ci xasida bu ñu tuddee miftaaxul fathi wal wusuuli ila hadrati cheikhina bi rasuli ñun sax suñu daayira bi moom lañ ko fa lañ jëlee turwaa mallaa bi nag moo nekkoon daa'il fala ila tijaani daani fa huwa alqiyaadu uaazili daani xasal la ko def daa'il fala ila tijaani daani fa huwa alqiyaadu uaazili daani fihi saadatu walwilaayatu wattuqaa bi damaani mustafa al adnaani wa alayhi min rabbi saaibu rahma maadaama cheikhina man baal irfaani cheikh alladi haama alqulubu li xubbihi li bahaa'i bahjatihi wa azmi shaani léegi nag bay yi nga ma ci yónnee mi ngi ci premier page ba nag ba mu ne ba tudd Cheikhu Tidiane ba jëmmal ko nag wax ne Cheikhu Tidiane mooy haymaanu arbaabil qulubi wa ajzuhum an ilmi kun'ihi maqaamihi samdaani léegi nag foofu la waxee ne in rumta ridwaanal ilaahi wa qurbahu xud wirda ahmada cheikhina tijaani yow mi nga xam ne yàlla daf laa ñor yow mi nga xamee ne mbaax daf laa ñor yow mi nga xam ne njub daf laa ñor yow mi nga xam ne da ngay wut koo àndal ci sa dox ci yàlla yow mi nga xamee ne Cheikhu Tidiane daf laa ñor yow mi nga xam ne tarixa bi dalaa ñor rumta nem sàkku nga ridwaanal ilaahi ngërmaaneel yàlla bu fekkee da nga bëgg am li ñuy tuddee ngërmaane ci suñu borom waaw nga xam ne ngërmaane gi nga xam ne góor yàlla yëpp moom la ñuy sàkku bu fekkee moom ngay wut sa tarixa Tijaan ci ngërmaane lañ ko tënk ci lañ ko sam wa qurbuhu waaye tamit da ngaa bëgg am jege suñu borom maa ngi lay conseil man Khalifa Niass ne la xul jàppal wirda ahmada cheikhina Tidiane yi werdo suñu sëriñ bi nga xam ne mooy Seydi Ahmad Tidiane li mu bëgg a wax foofu nag mooy tarixa bi istighfar ko làmboo laa ilaha illallah istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illallah te yooyu nag képp ku ci sax rek yàlla gërëm la ndax lii ñëw di jàngal ne ku nekk ci loolu yàlla gërëm la kenn xamul luñ kon loolu tax góor gi ne in romta nem sàkku nga ridwaanal ilaahi ngërmaaneel suñu borom waaye itamit wa qurbahu ak jegeeg suñu borom xul bi wirda ahmada cheikhina Tidiane waaw yàlla wax bu ngeen ma tuddee ma tudd leen yàlla wax bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen waaye itamit yàlla wax ne bu ngeen tuubee dégg nga maam jéggalu ci man ma tuubal leen seeni bàkkaar ubbil leen buntu xéewal yi ndax wala di yaqbalu tawbatal ibaadi wa yaxfu an sayyi'aat wa ya'lam dégg nga maam wa yaxfu an sayyi'aat wa ya'lamu maa taf'aluun léegi nag maam Khalifa mel ni dafay jëmmal Cheikhu Tidiane ci ay melokaan ne cheikh moomu may wax naan la jàppal wérdoom mi ndax ci fii la tuddee soog di tuddee turu Cheikhu Tidiane mu leer bind na xul wirda ahmada cheikhina Tidiane baarul maarif yi nag sëriñ bii may wax bu dee xamoo ko baarul maarif yi li ñu tuddee connaissance li ñu tuddee xam yàlla li ñu tuddee maarifatul billaahi nga xam ne mooy jëmmal anwaarul ilaahi yi nga xam ne mooy wàcc ci jaami yàlla yi Cheikhu Tidiane mooy géej ga ki ci xuus ba yegg ci biir dina xam ne loolu bu fekkoon géej la te géej la sax di Cheikhu Tidiane mooy géej googu moo tax mu ne baarul maarif yi mooy géeju xam yàlla baarul maarif yi mooy géeju connaissance wala taif yi ak i may alla taif mooy al ataaya mooy ay may wal minha maanaam ay may ay cadeau yi nga xam ne moom la ñuy jox gaa yi yàlla yi baarul maarif yi mooy géeju xam yàlla wala taif yi ak may yi
wal ula ak kawe kawe ji boppam bu doon géej la Cheikhu Tidiane mooy jëmmi géej ga bu fekkee xamoo Cheikh xatmul wilaayati moom mottali wilaayatu ndax wilaayatu ak nubuwatu ak risaalatu ñoom ñoo fi ne waaye no risaalatu moo yóbbaale nubuwatu léegi nag loolu yonent bi moo tëj nubuwatu ak risaalatu wilaayatu mu fi des nag Cheikhu Tidiane moom moo àgg ci ñomboxtool la nga xam ne kenn dootu fa àgg léegi nag mu ne Cheikhu Tidiane moom xatmul wilaayatu mooy aji kaste wilaaya ci ñomboxtoolam xatmul wilaayati xatmul nubuwati nag duñ benn ndax xatmul nubuwati mooy yonentu dootul ñëwaati xatmul wilaayati mooy fi Cheikhu Tidiane àgg ci wilaayatu nit yàlla dootu fa àggati xatmul wilaayati moom ay Cheikhu Tidiane mu ne xaddamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suuri loolu ci xatmul wilaayati la Cheikhu Tidiane taxaw ba wax ko ne xaddamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suuri sama ñaari tànk yi teg naa ko ci jóge rek bépp nit yàlla dégg nga boo xamee ne ci wilaayatu la ñaanee nag ci lañ ko déggee ci aadama ba ñëwalee buftu ba moo tax maam Xalifa ne ko xatmil wilaayati kii mooy ki nga xamee ne moo xatmil wilaayatu waaye samsu kulli makaani kii mooy jant bépp place kii mooy jant bépp place boo xamee ne dafay jëmmal suñu borom moo ko nekkal mu ne place boobu bépp place ci place yooyu rek Cheikhu Tidiane mooy jant ba waaye nag loolu am na kot góor gi boo waxee Cheikhu Tidiane mooy jant ba ci wilaayatu waaye nekk ko ci nubuwatu nekk ko ci risaalatu mais nag ci naan may gi ñu tuddee wilaayatu moom Cheikhu Tidiane mooy jantab bépp place moo tax mu ne shamsi kulli makaan yi mooy jant bépp place kon su Maam Xalifa waxee mooy jant bépp place foofu nag góor gi wax na wax joo xam ne li baatin bi ni xool na parce que dafa bëgg a wax ne dem na maanaam fii dafa jeex ci Cheikhu Tidiane mooy dafa delloo léppi Cheikhu Tidiane ci yonent bi dépp ci lépp delloo léppi yonent bi ci lépp yàlla moo tax moom dafa jàpp ne loo gisati rek muy lu ñuy place bu ñuy jëmmal rek jàppal ne place boobu Cheikhu Tidiane la loolu nag Cheikhu Tidiane wax na ci Ifadatul Ahmadiyya nee na façon wax yi bu ko nitu yàlla waxee ci xaqiqatu Muhammad rek lañ ko mën a layal mooy dafa bëgg a wane ne dara amu fi rek li am yëpp Cheikhu Tidiane la waaye moom foofu waxu Cheikhu Tidiane dafa bëgg a wax ne li am yëpp yàlla la ndax li Cheikh yor yàllaa ko jox yonentoo ko jox li yonentu yor yàllaa ko jox kon lépp rek léppi suñu borom la macha allah mooy bayit yi nga xam ne moom nga may yónnee mooy in rumta ridwaanal ilaahi wa qurbahu xuz wirda ahmada cheikhina tijaani bahrul maarifi wa lataifi wal ula xatmil wilayati shamsi kulli makaani wassalaamu aleykum wa rahmatullah